Monsieur le Président de la coalition Bénodoké Yakar, Andeki ak Karitam ak Wolderem, Monsieur le Président Idriss Seck. Ñaari ñi muy président Idriss Seck, président Macky Sall ñoo waral bes bi seen ànd moo waral lii ñun ñëpp ñu rafetlu ko. Amul liggéey doomi aadama boo xam ni c'est parfait mënta nekk. Moo tax ñu ngi dem ci njongante bu am solo élection locale départementale et communale. Nañu xam ni dèjà ci suñu biir am na ñoo xam ni amuñu mbégte ci investiture yi. Dama leen di ñaan ku ci nekk moo xam mandataire la, moo xam investi, na ngeen dem waxtaan ak nit ñi. Mani xeebuma kenn, mais nag ragaluma mais xeebuma kenn. Bu ñu xeeb kenn nañu xam ni nous avons des adversaires. C'est la mu def 2000 ba 2004 mais également président de la République tey di ko jëmmal au Sénégal à travers le plan Sénégal émergent. Mais également tey ci gouvernement bi muy wane li nga xam ne bëgg na ko def ci territoire yi ba réformer mën naa ni code électoral bi réformer lim fi réformer yépp tey Thiès da war a commencé bénéficier wu de tout cela. Te loolu nag c'est dans l'unité, dans l'entente lañ ko war a defee. Te defe naa ne am na ñoo xam ne am nañ ci ñoom yaakaar ba jiital leen tey ci gox goxaat yi ci Thiès. Yàlla nañ yàlla may ndam pour que loolu ñu mettre ko en œuvre jël Thiès yëpp bénéficier wu Sénégal benn fi. Asalaamaaleykum. Sama mbokk jigéen yi maa ngi leen di nuyu. Nuyu bi gën a rafet ci nuyoo yi, nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi, di leen wax ne bés bi seen bés la, di leen wax ni élection yi seen élection la, di leen wax ni le président Macky Sall ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm, di wax ne le président Idriss Seck ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm. Bu fi jigéen ñi taxawee tey di am fitu wax ñoom ñoo ñu ko may. Kon jërëjëf le président Macky Sall, jërëjëf le président Idriss Seck. Honoré waat nañu jigéen ñi, xam nañu valeur jigéen yi, jox nañu gëdda jigéen ñi, yal na leen yàlla fay. Ñu won leen a won nag ni au soir du 23 incha allah du 22 dinañu xam ne lépp dëgg la. Borom musoor yi kenn du leen ko yóbbu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Duñu guddal wax ji parce que ñu war a jël parole bari na mborok ci yéen yi. Ñu ngi leen di jox rendez vous bisu élection yi ca ngoon ba lay midi di jot ni ko le premier vice président waxee léegi dinañ xam ne lépp dëgg la. Jigéen ñi dinañ raaf li jiital ci nuyoo bi le président Macky Sall. Tant la loolu waay ndax gannaaw yàlla bu lii amee ma nekk tête de liste départementale ça émane de sa volonté exclusive. Donc maa ngi koy gërëm ci kanamu yàlla di ko gërëm loo xam ne moom xam na ko di ko waxal di réaffirmé devant les Thiessois et devant le Sénégal que man je suis Macky Sall. Amul beneen option c'est Macky ou Macky. Donc benn option moo am je suis Macky Sall te ginnaaw yàlla moo ma def tête de liste. Donc maa ngi koy gërëm gërëm lu amul am ma di ko rey jeere ma fidélité ma loyauté fu mu joxoñu foofu la mu joxoñu ma bank samay loxo. Li ci des maa ngi nuyu autorité yi toog fii yëpp Kulin Dioum di nuyu mbooloo bi ak tous les investis di leen wax li olof yaay di wax wuroo dem na kën wax mag daan na saay mu ngoo ko waay tàtt na loolu waay waaw ginnaaw gis yi affiché nañ leen ku nekk xam nga fuñ la investir plus jaratul de long discours wala des réunions interminables. Ma conviction ma philosophie a été toujours le terrain. Donc dem leen ci terrain yi aller vers les populations convaincre leen inciter leen à voter massivement la liste de Mboko Yakar. Fi ñu jëm ku la ko yombal moo la ko xañ. Dañu war a takk laxasaayu liggéey ci terrain bi waaye suñu jëm balaa dara di dem ku nekk taxaw daan gagné nañ ko ba pare déedéet. Kenn du nar gaynde tànk tëroo ko. Fi ñu jëm élection la tudd
élection nak ñaara ko mom bok nday bok mbay la ante bir ba paré nit lu mu wax moy lo xamné dafa deggu ci mom man luma wax dafa deggu ci man inshallah dinañ deggu ci terrain bi di laaj commune par commune centre de vote par centre de vote à partir d'aujourd'hui amatul rew mi amatul benn bok yakar amatul appel ñun ñep ño bok nday ño bok bay nañu dajé ci centre de vote nañu défendre suñu ay li nga xamantene mom moy suñu ay programme ak suñu projet ci duur bu gatt dinañ ko génné won nit ñi li nga xamné mom lañu naal bir ties ñep and ci ñu dugg ci kër yi wax ak ñom né len liñu bëgg gouvernance bo xamantene nouvelle vertueuse bo xamantene inclusive et participative biñu bayyi kenn ci ginaaw lañu bëgg ligéy ties opportunité yi nga xamné ties amnako dañ ko bëgg fësal ties mo yoré aéroport bi moy aéroport de ties dañuy wax aéroport de dias aéroport de ties la inshallah port bi port de ndayane port de ties la autoroute bi fi moy xolu autoroute ne ferroviaire bi manam fi nga xamné moy li dawal ci sahar ties la aéroport bi eub aérien yépp kon lolu yépp mënuñ ko am ba paré ties di dess ginaaw Monsieur le ministre d'État, non il lay yobenté wala yoni sax tiantou bu amul app ci président de la République Monsieur Macky Sall mom mi yassal koutem ci nous l'ensemble des maires de département à l'exception de Diendé nongi ñaan yalla ko luté gi mu am ci nun batabat nonu nek ay candidat yalla bu yalla tass yakar joju yalla ko luté gogou mujj ci ndam